soxna si maa ngi lay nuyu. waxal baax. waxal bu baax. yow la waa ji yegg ci sa kaw avant moo yegg ca kaw nan la def ba dugal la ci néeg bi ak nan nga def ba wuyu waa ji lan la wax. nee ma raas kaas bi. pare doo ko néeg bi mu sim sama tubéy bi ñu yéeg sama kaw gaañ ma. lu tax yuuxoo. yuuxu ma de. yuuxoo bi mu lay gaañ nga woote pour nit ñi waa kër gi génn. moom daa wax mu ne ma wax kenn kër gi ne ma ja dama seen kër toog fa kenn mu kenn nga ñëwaat. laataa loolu dafa laa woo ne la lan kaay raxasal ma ay kaas. waaw bi nga ñëwee di raxas kaas yi lan la wax. amaa wax dinaa yaa tëdd lii mu tuuf sa lal bi après mu ñëw lii sama tubéy bi yéeg sama kaw gaañ ma. d'accord mi ngi la koy door a def wala daana ko def wala bii mooy première fois. tey. ma ne mësula koo def mi ngi la koy door a def. waaw dama koy def kay. ma ne ndax mi ngi la koy door a def wala daana la ko def benn yoon la ko def wala ñaar yoon wala ñaata yoon la ko def. ñetti yoon. ñetti yoon. waaw lu tax ñetti yoon yëpp waxoo ko sa yaay. moom bi daa ma wax kenn sama yaay ma ko wax kenn. waaw li may laaj mooy ndax keroog mooy premier jour bi mu la ko def wala defoon na la ko avant. démb la. benn yoon la ko def wala ñaar yoon. benn yoon. waaw. d'accord nan ko comprendre dafa tiit te dafa dër te xamul elle est innocente ba pare dafa dër nee na benn yoon la ko def ne ko bul yuuxu boo yuuxoo affaire yooyu xam naa rek comme gars yi bul la def dara ante nan ma ko indil parce que tubaab preuve la bëgg même buñ ko dee fulate ñu fulate ko parce que Dakar Buzz bu duggee ci benn bi daf koy topp mu leer mais daal ñi ngi ñaan yoon def liggéeyam kii xale la 11 ans la am te wax dëgg yàlla xale la muy loo xam ne lu doy waar la. ji bi kon gisoo ko. ba guddi lii nii slip baa ngi nii bii la soloon ndéem man maa ko ubbi tànkaam ak sama wujju peccal ko ñu ubbi ko nii tànkaam feesi ay deret baa ngi nii kon lu may wax rek moom moo ko soo ko daajee xam naa démb la ko da ko yàgg a xemmeem xam naa démb la soo ko am occasion dugg ko si biir néeg bi ndax démb kenn nekku si kër gi xew dafa amoon si koñ bi moo tax mu ne kon xaam profito def ko ba ndaw si ñëwee kii nokay bu mu ñëwee xam naa si la génnee maam jaara mu génn néeg bi ba nokay ñëwee si la génnee maam jaara mu génn néeg bi ndax xam naa démb dafa xool ne kenn nekku fa xew baa ngi si koñ bi mu ne ko xale yëpp ngi foofu xaaral ma xool kër gi kenn nekku fi mu def lu muy def noonu tamit ane si baa ngi nii fóotu ma ko def ma dara démb ba tey ni laa fanaanoo jooy ba set sonal sama doom sonal sama àdduna yàq sama àdduna sama doom mënoon na ko defee feneen nag fu dul sama doom. massa bul jooy li ci war lépp yoon dana ko def massa lu lay metti fi ne nii. sama fii. sama tat bi. sa kanam mooy metti. fii. dégg nga nee na kanamam mooy metti ñi ngi ñaan daal yoon def liggéeyam te ak justice bu Sénégal wóolu na leen am nañ ci ñoom confiance ni nañ ci liggéey bu am solo te ñu xool fu dëgg féete ñi ngi fa ñaaxaat njaboot gi daal ñu gën a téye xale yi parce que jamono bi jaxasoo na doo xam bul nangu ko uuf sa doom bul nangu ko may sa doom juróom bul nangu ko yónni sa doom bay boo sax ñu ne da ngaa bon ku woo sa doom kaa ma yónni ko nee ko demul ku mu mën a doon ku woo sa doom kaa ma yónni la nee ko demul kaay may leen tàngal nee ko bëgguma kaay jël sarax nee ko jëlunu parce que jamono bi moo toll foofu sa doom bu mu jëli sarax bu mu dem fenn man boog loolu laay wax boog man de samay doom jëli wunu sarax ku leen yónni may leen bu leen dem kaay jël tàngal may leen bëggu bul jël
kaay boo yóbbaale la nga ne non non parce que jamono bi dafa lu nga daaw dégg ngay dégg ñu ngi ñaan nag yoon def liggéeyam fii la ñëwoon ci Yeumbeul Boune topp li nga xam ne moom lañ jox muy cas de viol bi ñu ngi ñaan yàlla def liggéeyam ak Dakar Buzz ñi ngi koy topp di xaaral itam beneen côté bi nga xam ne ñoom ñooy côté waa ji buñ mënee itam woonu ñu mën tam ñoom it ñu leeral ci 78 601 11 11 parce que Dakar Buzz toujours lu may wax rek benn lay du pàkk ñi ngi xaar beneen côté bi bu dee ñoom it dañ leen a tuumaal dëgg laam du dëgg bu nu woowee ci 78 601 11 11 fu nekk ma fekk leen fa ñoom it ñu wax seen contribution xalaat lan la ci lii ñu xam ne moom lañ teg seen kaw yàlla leeral yëpp jërëjëf. waa ji tuuti soxna si noo tudd. maa ngi tudd Aminata Badji madame Sané. tey xam nga waa ji li nga xam ne moom lañ teg tuuma bi ci kawam ci ban façon la nekkee ci koñ bi ak lu tax ñu tuumaal ko loolu. waa ji xam naa ko Xaadim Fall la tudd chaque jour day ñëw jënd ci man fataaya ba barki démb rek moo ci mujj ñëw na ma leb 200 francs dem ne ma maa ngi ñëw mais mooy koo xam ne xale yi nangu ñeme woon nañ ko daal man moo tax ba ma déggee affaire bi daf maa bett parce que luñ naan l'apparence est souvent trompeuse waaw l'habit ne fait pas le moine man moom bett na ma trop dëgg yàlla mais daal mi ngi noonu doy na waar daal doy na waar xam naa ko bu baax nag ndaxte chaque jour mu ñëw jënd ci man fataaya waaw. mosoo ko gis mu dugal ay xale ànd ak ay xale mais xale yi dañ ko jëmee. waaw ku deeg sa bàmmeel mosuma ko gis daal mu dugal xale mais daal gis naa ko buy ñëw day ànd dem faak xale mu ñëw ne ma jaay ko fataaya man daal loolu laa ko xamal. depuis boobu ba léegi gisat bi affaire bi amee ba léegi gisatoo leen. déedéet gisatuñ ko de gisaguñ ko dafa daw waaw dafa daw waaw. tey lan ngay wax tam li nga xam ne moom mooy yoon. soxna si maa ngi lay nuyu. waxal bu baax. yow la waa ji yegg ci sa kaw avant moo yegg ca kaw nan la def ba dugal la ci néeg bi ak nan nga def ba wuyu waa ji lan la wax. nee ma raas kaas bi. pare doo ko néeg bi mu sim sama tubéy bi ñu yéeg sama kaw gaañ ma. lu tax yuuxoo. yuuxu ma de. yuuxoo bi mu lay gaañ nga woote pour nit ñi waa kër gi génn. moom daa wax mu ne ma wax kenn kër gi ne ma ja dama seen kër toog fa kenn mu kenn may nga ñëwaat. laataa loolu daf laa woo ne la lan kaay raxasal ma ay kaas. waaw bi nga ñëwee jël xas kaas yi lan la wax. amaa wax dama ja tëdd lii ñu tuuf sa lal bi après mu ñëw lii sama tubéy bi yéeg sama kaw gaañ ma. d'accord mi ngi la koy door a def wala daana ko def wala bii mooy première fois. tey. ma ne mësula koo def mi ngi la koy door a def. waaw dama koy def kay. ma ne ndax mi ngi la koy door a def wala daana la ko def benn yoon la ko def wala ñaar yoon wala ñaata yoon la ko def. ñu tuuta ñetti yoon. ñetti yoon. waaw lu tax ñetti yoon yëpp waxoo ko sa yaay. moom bi daa ma wax kenn sama yaay ma ko wax kenn. waaw li may laaj mooy ndax keroog mooy premier jour bi mu la ko def wala defoon na la ko avant. démb la. benn yoon la ko def wala ñaar yoon. benn yoon. waaw. d'accord nan ko comprendre dafa tiit te dafa dër te xamul elle est innocente ba pare dafa dër nee na benn yoon la ko def ne ko bul yuuxu boo yuuxoo affaire yooyu xam naa rek comme gars yi bul la def dara ante nan ma ko indil parce que tubaab preuve la bëgg même buñ ko dee fulate ñu fulate ko parce que Dakar Buzz bu duggee ci benn bi daf koy topp mu leer mais daal ñi ngi ñaan yoon def liggéeyam kii xale la 11 ans la am te wax dëgg yàlla xale la muy loo xam ne lu doy waar la. ji bi kon gisoo ma. ba guddi lii nii slip baa ngi nii bii la soloon ndéem man maa ko ubbi tànkam ak sama wujju peccar ko ñu ubbi ko nii tànkam feesi ay deret baa ngi nii kon lu may wax rek moom moo ko soo ko dajee xam naa démb la ko da ko yàgg a xemmeem xam naa démb la soo ko am occasion dugg ko si biir néeg bi ndax démb kenn nekku si kër gi xew dafa amoon si koñ bi moo tax mu ne kon xaam profito def ko ba ndaw si ñëwee kii nokay bu mu ñëwee xam naa si la génnee maam jaara mu génne néeg bi
ba na koy ñëwee si la génnee maam jaara mu génn néeg bi ndax xam naa démb dafa xool ne kenn nekku fa xew baa ngi si koñ bi mu ne ko xale yëpp ngi foofu xaaral ma xool kër gi kenn nekku fi mu def lu muy def noonu tamit analyse baa ngi nii fóotu ma ko def ma dara démb ba tey ni laa fanaanoo jooy ba set sonal sama doom sonal sama àdduna yàq sama àdduna sama doom mënoon na ko defee feneen nag fu dul sama doom. massa bul jooy li ci war lépp yoon dana ko def massa lu lay métti ne nii sama fii sama tat bi sa kanam mooy métti fii dégg nga nee na kanamam mooy metti ñi ngi ñaan daal yoon def liggéeyam te ak justice bu Sénégal wóolu na leen am nañ ci ñoom confiance ni nañ ci liggéey bu am solo te ñu xool fu dëgg féete ñi ngi fa ñaaxaat njaboot gi daal ñu gën a téye xale yi parce que jamono bi jaxasoo na doo xam bul nangu ko uuf sa doom bul nangu ko may sa doom juróom bul nangu ko yónni sa doom bay ba sax ñu ne da ngaa bon ku woo sa doom kaa ma yónni ko nee ko demul ku mu mën a doon ku woo sa doom kaa ma yónni la nee ko demul kaay may leen tàngal nee ko bëgguma kaay jël sarax nee ko jëlunu parce que jamono bi moo toll foofu sa doom bu mu jëli sarax bu mu dem fenn man boog loolu laay wax boog man de samay doom jëli wunu sarax ku leen yónni may leen bu leen dem kaay jël tàngal may la bëggu bul jël kaay moo yóbbaale la nga ne non parce que jamono bi dafa lu nga daawul dégg ngay dégg ñi ngi ñaan nag yoon def liggéeyam fii la ñëwoon ci Yeumbeul Boune topp li nga xam ne moom lañu jox muy cas de viol bi ñi ngi ñaan yàlla def liggéeyam ak Dakar Buzz ñi ngi koy topp di xaaral itam beneen côté bi nga xam ne ñoom ñooy côté waa ji buñ mënee itam woonu ñu mën tam ñoom it ñu leeral ci 78 601 11 11 parce que Dakar Buzz toujours lu may wax rek benn lay du pàkk ñi ngi xaar beneen côté bi bu dee ñoom it dañ leen a tuumaal dëgg laam du dëgg bu nu woowee ci 78 601 11 11 fu nekk ma fekk leen fa ñoom it ñu wax seen contribution xalaat lan la ci lii ñu xam ne moom lañ teg seen kaw yàlla leeral yëpp jërëjëf